moo tax ren du ñaari taw la taw ñu ne la ñaari téeméeri kër ak lu topp moom tëmb na lu musul am Touba de. la te Touba daa wis de ñaari yoon la wis xaw ma ñett tawagul de dafa wis. kon nag luñ ci mën ci dimbali leen ndax nit day gore ba élection jotee dañ leen voté massivement fal leen falin bu rafet. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm tey saytaani rajim Abdou Nguer lañ dalal tey Abdou Nguer mais nee nga Touba tawagul daa wis mais après léegi après lan la. kon nag buñ demee ba jël pouvoir bi war nañ leen a gestu bu baax a baax a baax te ñoom tamit ñi doon fatt canal yi nañ dem sekkati canal yi nu mu gën a gaawee. Abdou Nguer yow loo bëgg a wax foofu yow daa am ñi doon fatt canal bi nga bëgg a wax mais man comprendre ma de loo bëgg a wax foofu. niñ ko defee démb kontaan naa ci nañ dem ku ne fa nga fattoon nga dem dindi ko mais li ma jaaxal am nañu dugg ci gaal yi baa fattuñu woon ci canal yi am nañu dem Nicaragua baa fattuñu woon. mais Abdou Nguer mais est-ce que nit la nit dina tey dem ci canal di ko fatt pour lan buñ demee ci gaal gi nag lan la kon. ñooñu nag buñ fattee canal te ñoom rek ko xam ba pare dem ci gaal gi problème la lu koy dindi. non am na ñu des ci biir gaal gi am na ñoo xam ne dee nañ ci ndox mi. waay de. ferme-moi. Abdou Nguer su ma comprendre da ngaa bëgg a wax ne patriote yi ñoo doon fatt canal yi après ñoom nag léegi bu ñu wootee set setal ñooy dem lu xatti li nga xam ne loolu lañ fatoon loolu nga bëgg a wax. yàlla tere bu ci fekkee am nañu fattoon nuñ koy xamee muy beneen problème moo tax lu baax gis nga. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. keroog ab baas lañ ñuqee ci biir canal bi ñëpp ko gis baas lañ ñuqati ci biir canal bi ñi ay pono ñi ay briques. mais yow Abdou Nguer li ñuy génne ci biir canal yi ëpp na loolu mais après dafa dugg rek ñu génne ko war ko génne. nga xam ne nag lii lu réer ci nekk soo ne set setal bi du set setal la tax de ñaawteef yañ doon def la ñuy woote pour dem dindi ci ko. ñi ngi koy dindi nanga nag waaye dama ne bu fekkee am na ñu demoon ci gaal gi te fekk am na fu ñu fattoon te bàyyi wuñ fi lettre wala yëgle wuñ ko foofu nan lay dañee. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. kii moo mën a duul dëgg mën a fen ci Abdou Nguer lii yëpp yaa ko créé pour ay fen rek. te ndox bi day gën a bari te Touba daa am espace foo xam ne ay déeg la déeg xam nga déeg am na foo xam taa xale dama fa naan sangu ci. waaye ndaw Samba. tey jii ay kër fa ne te nag xam nga ndox du gaawatu ko ndox moom fu mu daan taa day yàgg rek mais day del siwaat. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. Abdou Nguer yaa mën a fen nga ne bi nga nekkee xel noo doon def ci biir dég yi non Abdou Nguer mii ca yàlla. moo tax ren du ñaari taw la taw ñu ne la ñaari téeméeri kër ak lu topp moom tëmb na lu musul am Touba de li am ren bu su fa am daan na taw ba ci digg bi nag. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. mais Abdou Nguer est-ce que li ngay fen yaa ko tey ñaari taw ñaari téeméeri kër tëmb si biir ndox mi non Abdou Nguer. mais ñaari taw ñu ne la ñaari téeméeri kër a tëmb député bi nga yaakaar fal ko Cheikh Bara Dolly de moom gis naa ko fa wax dëgg yàlla moo ko sëñ Mourou Boussa Dieng. non Abdou Nguer li ngay wax nii amul xoolal beneen dëkk ñaari taw ñaari téeméeri kër tëmb si biir ndox mi non loolu amul mais yow nga ne sax Abdou Bara Dolly dem na waa léegi Serigne Thioro Mbacké nag. ñu ne ci biir di jàppal nit ñi waaye Cheikh Thioro moom États-Unis la dem ànd ak Ousmane Tounkara koo xam ne yow. cey Abdou Nguer yaa ay ci ay dul de non lii xaw ma nit nan la koy waxee quoi yow ñaari taw ñaari téeméeri kër tëmb ci biir ndox mi à Touba non Abdou Nguer xoolal leneen loolu doxul.